ko lan yow loo xam looy wax bu ñu la waxal looy wax. Aysatu yow tooñoo wàll yu temps yi wala nga dëgg liggéeyu jàmbur ndax boo seetloo yow fan yi da nga mel ni ku jëfur da ngay toog ci plateau yi di meem rek comme xaru Hollande yooyu Aysatu lan moo xew defe naa ñun war nañoo mën a xam li xew lan la dañ fa am problème bu bopp te ñun yëguñu ko wala lan moo xew lan mooy problème bi Aysatu waa Pastef jubóo ak ñoom da nga portoon plainte maanaam dossier bi dañ cay teg tànk ñun non Aysatu yow defe naa sa lépp ñëwul na say mbokk teel a jóg parce que dof dafa bari façon yaa ngi bippe ñu bari crédit nag xam nga ñun Ousmane daf ñu teel a wax nañu comme jot nañ ci réew mi wàññi leen live yi ak waxu caaxaan yi te ñu jublu ci liggéey bi ak joxe information yi juste te vrai mais yaa ngi ñuy provoqué yaa ngi tooñ Aysatu yow lan nga war a mën a wax ci réew mi ba yëngal ko lan yow loo xam looy wax bu ñu la waxal looy wax. Aysatu bara sërës Aysatu turil benn wàll yu Aysatu lenn kese la mooy chaîne YouTube am bi nga xam ne kenn seetaanu ko bëgg na caa wut alal mi ngi créer ay buzz fi mu toll histoire yi muy nettali sax man gaw mën a yomb la mi ngi créer ay buzz dama pelante woon kii nang coow yi yëpp moom moo ko pelante pour nit ñi dem ci chaîne am boobu di ko seetaan na ñëpp maandu rek waa Pastef comme di invité boo fa demee yow noonu projet bi la